asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi murid yi ak mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi bëgg mbirum sëriñ bi maa ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bu tëdd bii di 11 novembre tolloo woon ak 11 novembre 1902 date bii di 11 novembre ci la sëriñ bi wàcce woon ci bato bi jóge ci géej gi egsi ci Ndakaaru nga xam ne ci 11 novembre bi la bato bi costé ñu yëgal mboolem notable yi ci Ndakaaru ndey ji réew yi jaraaf yi élimaan yi ak mboolem kilifa yi diine yi fi ne yëpp ak seex yi yoonu murit kenn desut taalibe bi yëpp ñu ñëw ci bato bi ngir gàttalu si sëriñ bi booba nag mësuñoo gis ku tubaab yóbbu mu del si waat ci moom la jëkkee ba tax na am na ñoo xam ne dañ doon feetaan si ba xam li wax dëgg la wala déet am ñoo xam ne bi sëñ bi ne tël dañoo kiristaanu am ñoo xam ne dañoo sar xolle am ñoo xam ne dañoo yuux xeetu nit wu ne gis nga ko fa keroog ñii di daanu di xallaañu ñii di sar xolle ñii bég di muuñ ñii di jooy lépp ngir sëriñ bi jaaxal leen ndax li ñuy wax lépp dañu ne rek dañuy nax nit ñi waaye sëñ bi mënta ñëwaat waaye bi ñu ubbee bato bi tubaab bi njëkk a génn dañ ne ana Sidil Muxtaar sant ne maa ngi nii ñu ne ko ñëwul wuyu sëriñ bi kon mel na ne tubaab yi ñoo doonoon bëgg néegam mu dugg nas kii si ñu woo Cheikh Ibra ñoom ñaar ñoo ñii nag bi Cheikh Anta nuyoo sëriñ bi mu wooloo ko Cheikh Ibra mu ñëw mel na ba muy dem Cheikh Ibra mujj ci loxol sëriñ bi moo ko mujj nuyu bi muy ñibbi si Cheikh Anta moo ko njëkk a nuyu Cheikh Ibra topp ci sëriñ bi nañ ma wàcceel sama gaal yi liggéey bi ma liggéeyal yónente bala maa wàcc day wàcc ñu di ko roñ sëñ Cheikh Anta ak Cheikh Ibra di ko roñ di ko wàcc mu bari lool lépp fees dell ci mbindum loxom sëriñ bi lépp di tagg yónente bi ak julli ci moom ak bàkk yàlla ak kañ ko ak màggal ko ak nettali li ko yàlla defal ak sant ko ca yeesuwul loolu liggéey boobu nag bari gi tax na roñ bi yàgg lool Cheikh Anta ak Cheikh Ibra képp di ko roñ bam dee ba nar leen a yàggal te nanguwut a wàcc te tubaab yi yàkkamti nañ mu wàcc ñu mujj tubaab yi ànd ci di ko roñ rek ñu di ko roñ ba lépp wàcc maam Cheikh ak maam Cheikh Ibra ñoom ñëpp ñëw ne ko lépp wàcc na fi suuf dara desatut mu ne kon bisimilah bi mu ne tëll ba ñëpp gisandoo ko nag ci la loolu yi xew ñii di jooy ñii di sar xolle ñii di yooxu ba mu nuyoo nit ñëpp nag ba mu dal mu ne asalaamaaleykum ñëpp ne waaleykum salaam mbooloo mi riir ba dal mu yëkkati loxoom bu tedd ba loxoom day joram ba tàllal ko dane waaw kay damaa demoon liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek waaye ñibbisi naa ci tukki bi lépp lu ngeen gisati sama gannaaw nag na ngeen xam ne sëriñ bi loxo bu sew bii moo ko liggéey kon nag bis bii bis bu ñu war a fàttaliku la xam ne lu nu am sëriñ bi lu waaye am ci jàmm ci Sénégal gii te ba tala julli ba tala woor sëriñ bi la ko liggéeyal te bu du toon loolu Cheikh Moussa Ka waxoon ne bu dul ko nag dem gii wala nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu kon kenn mënta fay sëriñ bi moo nu ko liggéeyal te kenn bettaliwu ko kooku doon wax amin buy ñaan sax newu fa kenn jàppaliwu ko ci dara mu ne ci liggéey ko comme sell teg ko ci suñu loxo ñu di ko jëriñoo kon yàlla na ko yàlla fayal moom rek moo am ak pay yàlla na ko yàlla fayal lu koy ba njortam di wéy di ko fay ba àjjana di wéy di ko fay ba faw dañ sax ci ak bëggam te doon ay taalibeem yum nangu suñuy taalibe jërë ngeen jëf loolu rek laa doon fàttali ko 11 novembre 1902 kullu aamin wa antum bi xayr